ñëw mu faj aajaati. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw na ko yaa ma waxee noo bi ko nasañen di leen nuyu yéen mbokk internet yi ñuy suivre ci chaîne bi di Serigne Babacar Diop TV ak suñu plateforme yi mooy suñu compte TikTok ak suñu page Facebook yi tey ñu indi lu am solo ñu ñeent tur yàlla yu ànd yoo xam ne da nga koy liggéey benn jumla mu gaaw loolu ci yàlla wuyu la ci say ñaan di la jegaloo yàlla di tax itam maanaam lépp la ut ci yàlla mu gaaw nga gaaw ko am mu am rawxaani bu am doole maanaam soo leen boole ñu ñett ko ñoom ñeent ko liggéey dafay yëkkati say mbir maanaam day koy gaawal muy yaa allahu yaa sariw yaa xarib yaa mujib yaa allahu mooy yàlla mi nga xam ne moom ñëpp yaa sariw mooy aji ki nga xam ne moo gën a gaaw ñëpp yaa xaribu aji jege ji yaa mujibu kiy wuyu ñaan yi bu ko defee nag di nga koy wérde mooy yaa allahu yaa sariw yaa xarib yaa mujibu da nga koy wérde li mu 100 bu la neexee wala 313 wala 1000 wala 1111 bu ko defee moom sikkar la boo xam ne yéeme na trop waaw muy yaa allah yaa sare yow yaa xarib yaa mujib képp ko taxoo di ko def insha allahu taala di nga am ijaaba di nga bokk ci awliyaa laa yi di nga say mbir tam dana gaaw te di nga am yëkkatiku boo ci sàkku wërsëg di nga ko am boo ci sàkku daraja di nga ko am boo ci sàkku njéggal di nga ko am boo ci sàkku yàlla nangu la di nga ko am dina may xabul mooy maanaam suñu borom nangu la dëggantaan même soo ko dee liggéey ni dana la may xam-xamu maanaam baatin kon mu ngi noonu muy yaa allah yaa sarixu yaa xarib yaa mujibu yaa allah yaa sarixu yaa xarib yaa mujibu yaa allah yaa sarixu yaa xarib yaa mujibu ñu indi leen ko tey leeral nañ ko mu leer di leen ñaanal dégg ak topp di sàkku si yéen ñaan itam ñi feebar nekk hôpital yal na yàlla wéral leen ñi bëgg liggéey te amagul yal na yàlla yombal leen ko ñi amagul jëkkër yàlla may leen borom kër ñi amagul jabar yàlla may leen ay soxna ñi faatu yal na yàlla xaral leen àjjana te yërëm leen ñi fi bàyyi tam yal na yàlla utu leen ci njaboot gi maanaam ñi fi bàyyi mu njaboot yal na yàlla utu leen ci di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.